el bari looy def istighfar astaghfirullah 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 mooy nga koy wax nag mais nekkul comme ñenn ñu koy waxee nga xam ne yow es rek ngay dégg déedéet nekkul bul yàqamti mooy raa bi nañ ko dégg astaghfirullah astaghfirullah di bari looy def istighfar astaghfirullah des fois mën nga ci yokk astaghfirullah al azim min kulli dhanbin wa atubu ilay astaghfirullah al azim astaghfirullah minimum nga ne astaghfirullah jarul sax ngay compter del wax le maximum moo xam yaa ngi dawal oto moo xam yaa ngi dox moo xam yaa ngi ci mbedd mi des fois yaa ngi ci ay jotaay des fois nga toog mu ngoog ndànk rek astaghfirullah di répéter loolu ku bari lu muy def astaghfirullah yàlla da lay boole ci ay xaritam muy benn subhanallah yàlla da lay boole ci ay xaritam ndax borom bi subhanahu wa taala da lay jéggal naam ba pare yàlla da lay ubbil ay xéewal foo xamante ni foogewuloo ko allahu akbar bari na ñoo xamante ni lan moo tax seen affaire yi di dëgër mooy ñàkk tudd borom bi subhanahu wa taala mooy ñàkk jege borom bi subhanahu wa taala am na ñu bari ñoo xamante ni lan moom moo tax ñuy bari ay problème mooy que ni fàtte borom bi subhanahu wa taala moom moo ko waral booy def astaghfirullah bu bari yàlla da lay ubbil ay xéewal yoo xam ak yoo xamul xéewal yoo xamante ni da nga koy gis ak yoo gisul xéewal yooyu dégg ak yoo déggul bi maanaam ay surprise yàlla day def barke également macha allah ci sa njaboot allahu akbar yàlla day def barke ci sa liggéey yàlla day def barke ci sa yaram yàlla day def barke ci sa dund yàlla da lay boole ci ay xaritam moo tax yàlla wax ca suratu nuh mu ne wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara kon nañuy bari lu ñuy def astaghfirullah teg ci di bari loolu looy julli ci yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga ñaar yi ku ko saxo di bari looy tudd looy def astaghfirullah di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah caabi la boo xamante ni lu muy tijji xéewal yooyu yàlla rek a ko xam te da lay protéger ci ay bon ci ay